ma ne daf ma jam ñaari paaka. ñaari paaka la jam ñaari paaka la ma jam ma téye paaka bi. waaw mu ne ma génn xaalis wala ma rey la. waaw ma ne ko yor ma xaalis mu làmb sama poche ma yor ko xaalis ma jox mu làmbaat beneen bi ne ma jox ma. après mu jam la ñaari paaka. mu jam fii la ma jam. jam na kon fii ci autoroute bi. fii ci côté kii bi. Cambérène bi nii waaw léegi. non. ñaari paaka la ma jam. après am na keneen ku ñu jël saagam. saagam ah yow lañ jël sa saag. non non ñi nekkoon ci oto bi. waaw jël na seen saag ak seen i portable yëpp. non. ah. man gis naa kay ñaar ñuy daw di lii na mais dama yaakaar ñuy kii kese. man da ngay kaf sax ndax dafa ñëw kii ma. ne ma saag bi dafa amoon ay kii. ah saag bi lu ci nekk saag bi ñu jël. saag bi ordinateur am ak ay carte kabam ak yëpp a ngi ci. ah mu ngi ci. massa waay massa. jël na médecin la. médecin la. chef je peux avoir votre témoignage s'il vous plaît. Je peux avoir votre témoignage. Je peux avoir votre témoignage s'il vous plaît. Mais j'ai subi une agression ici en descendant du rond-point du croisement Cambérène. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Deux gars armés. Avec de gros couteaux sont venus. Mais vous n'avez pas fermé votre vitre? Non, malheureusement. On ne prête pas attention. C'est la première fois que je vois ça. Il y a quoi et quoi au niveau de votre sac? En fait, il y a ma carte d'identité, ma carte de GAP. Il y a aussi mon passeport. Il y a ma carte professionnelle. Il y a ma machine. Ok, d'accord. Merci beaucoup, chef. Merci.